jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp xalifatul am li tarixatil Mouridiya Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér mbokki ami internet Tacko TV la lumière du cœur bu ngeen gisee lii xam ngeen ne seen émission ndog yi ñëwati na tey ñu ñëw fi nga xamante ne si mooy Guédiawaye marché bees Baxdaat seet si fi ay mbokk taalibe fas yéene def ak ñoom ndog yi comme niñ koy defee ak yéen saa su ne ngeen koy gis découvrir li nga xamante ne si noonu la ñuy joxee ndog yi sahru Ramadan Mubarak saa yuñ ko waxee rek dinañ wax weeru yërmande wax weeru ngëneel wax weer wi nga xamante ne si alxuraan ci la wàcc sëñ Bamba Cheikhul Khadim ci la dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp tey nag ñu ñëw fii ci ndog yi comme ni ñu leen ko waxee dañuy jéem a jàll ci biir Babacar Ndiaye la àndal tey ci cadrage bi nga topp ma jéem a jël mbokk taalibe yi ñuy waxtaan ci biir ndog yi ak café gi ak joxe berne yi nga xamante ne si moom mooy am fii ñu ngi ñëw fii ba léegi ci Baxdaat ñu fekk fi mbokk taalibe yi murit mu mel ne yaa ngi ci bale bi dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan siyaar naa la siyaarati bu fa siyaar bi wér tey Tacko TV la lumière du cœur indi concept bu ñuy wax ndog yi bu ñu waxee ndog yi dañ koy jagleel mbokk yi joxe xéewal yi ci gox ya gox-goxaan yi tey ñu ñëw Baxdaat fekk si leen fi yéen mbokk taalibe yi tey lan ngay wax ci concept boobu waaw concept bu rafet la parce que sunu mbokk jëwriñ sunu mag moo ñu ko expliqué barki démb ñu ne ko loolu moom ñu ngi koy rafetul bëgg nañ loolu mel noonu daal parce que ñu mel ni ñu koy wane sa def si baax parce que bëri na ñuy def tey yu baax yu mel ni te kenn xamu leen dëgg yàlla ñun nag ay mbokk taalibe leen ay mbokk murid leen di sàkku ñaan rek nag di ko boole rek dañuy woor ba ngoon jot taxaw di joxe ndogale nii waaw di ko tayaay rek tax nag daf ñu ko def ngir puukare def ngir wane wu da nga ko def tayaay rek tax waaw loolu moo tax parce que am ñoo xam dañuy guddee wàcc balaa ñuy egg seen kër day guddi ñoom lañuy koj dañ jox ay ndog ak ñooñu waaw loolu lañ ci jublu mais du dara dëgg yàlla waaw jaay fi ñu lay kontaanee waaw ñu ngi lay bëggee bu baax parce que li rafet la nga def nii ñu ngi kontaan ci yow trop ñu ngi ñaan télé bi nag dem ay télé yu bëri ba da ngeen déen bu leen def ren bu déwénee ngeen mën lu ko yokk amiin amiin yow kontaan nañ ci loolu amiin amiin incha allah ñu ngi gërëm bu baax nag ñëpp waaw di gërëm mbokk Baye Fall yëpp jaajëf ñu ngi gërëm mbokk Baye Fall yëpp comme niñ ko waxee ba léegi ci ndog yi murit borom këll gi bisimilah ñu waxtaan mu mel ne yaa ngi yor këll gi di këll ñu waxtaan ci këll gi ndax bëri na ñoo xamante ne si ñu ngi ñuy suivre te amaana jàpp nañ ne këll gi nii ñu koy laaj ñu ngi koy jëmee feneen tey yow mi koy laaj lan nga si jublu. waaw liggéeyal Serigne Touba rek ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp waaw di baalu ñëpp ak si koor gi sëwru Ramadan bu barak waaw lii moom mbégte la ndax këll gi moom buñ ko téyee dara taxu ñu koy téye mën nañoo génn suñu poos mais dafa nekk loo xam mbootum Baye Fall la dafa nekk loo xamante ne secret Baye Fall la du dara mën nañoo ñukki suñu poos def mais non dañuy bëgg ñàkk yëpp di si tàbb waaw ngir liggéeyal Serigne Touba moo waral lii ñuy def di joxe berneel yi di ko génne ba si tëli bi waaw di jox gaay ñuy ndogu di ñaan yàlla dafa ñu si jaamu ñu koy def chaque at ndax bii mooy suñu 5 ans xaw ma su ma juumul ñu koy taxaw waaw boobu ba léegi ñaawul lépp rafet ndeysaan ñu si tamit di si rendaale hommage di ñaanal suñu xarit Xaadim Saw ndam si yàlla si moom daa génn àdduna si café gi la nekkoon moom fii la nekkoon moom moo ko sos sax daanaka ñoo fi nekkoon noonu sos ko sanc ko fii waaw amaana nag tey suñu borom jëlee ko fi waaw ñu koy ñaanal di wax ni suñu xel a ngi si moom di ko ñaanal yàlla na ko Serigne Touba teeru yàlla na ko ku tedd ki teeru yàlla na ko malaaka yërmaane teeru sera ay yaxam guy glace doole Serigne Touba waaw loolu moom lii moom suñu mbégte la jaajëf góor yàlla jaajëfati ñu ngi lay kontaanee ba léegi rek ñu jëlaat yeneen mbokk taalibe yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk fii góor yàlla bisimilah baax xanaa koor gee la jàpp waaw mais dara léegi mu jeex siyaar naa la ñu ngi delloo ziar baay tey ñu ñëw fekk leen fi nga xam ne mooy Guédiawaye Baxdaat tey ngeen di joxe ndog yi tey woor ba ngoon jot ngay joxe ñam yi si nekk tey looñ ciy wax waaw lii de moom xoolal lii initiative Baye Fall la rek Baye Fall ku nekk yaa génne sa dërëm ak sa ñaar dërëm ñu jox ko jaamu yàlla yi xam nga tamit woor ba ngoon jot rek nit ki woor ba ngoon jot rek nga jox ko lu mu ndogoo rek loolu rek taw féex la te ñun lii nii xoolal bii mooy 5e année bi defe naa dañuy ñaan yàlla bu gën a jëm ca kaw ca kanam rek bak sëñ Bamba dama mënewul wax nag mais yëpp Baye Fall la quoi jaajëf ñu ngi dërëm ak dërëm yi ñooy ànd rek yaa ma gën a xam ñu jox ko jaamu yàlla yi la wax waa Tacko TV waaw Tacko TV moom waa ca kaw ca kanam rek parce que lii nii yombul quoi te yéen ay jeunes ngeen yàlla leen yàlla jàppale ca kaw ca kanam rek bak sëñ Bamba mu mel ne ndog yi noonu lay demee dinañ ñëw ci gox yi découvrir gars yi ni ñuy joxe ndog yi yéen ak ñuy gis feneen tey ñu ngi fii ci Guédiawaye marché bees comme ni ñu koy waxee saa su ne Baxdaat ñëw jël si mbokku taalibe yi nga xamante ne si ñoom ñooy faral di joxe ndogu ci weeru koor gi mu mel ne joxe ndogu lu baax la nit ki woor ma ngoon jot nga jox ko ñam bu mu dogee loolu ay yiw yu bari moo ci nekk kon gars yi joxe ndogu yi ak ñiy këll ñu xam ne nii lay demee saa su ne
Tacko TV mu ngi ñëw ak yéen ci ndog yi di jéem a découvrir gars yi ñu ngi koy joxe. waaw tubaar fakàlla macha allah may wax ni sama doom yi danoo am jom ndax lii ñuy def nii du tey dong lañu ko njëkkee ñoom yàgg nañu kaa def xale yu am jom lañu nag lii ñuy def nii ma di leen ñaanal yàlla nañu ko yàgg mën ci barke Serigne Fallou Mbacké gis sa xale yi nga gis nii xale yu am jom lañu di nangoo liggéey di teel a xëy dugg dee wàcc xale yi am jom lañu tubaar fakàlla macha allah même bu dul koor sax soo ñëwee ci lu baax lii nga leen di fekk barke Serigne Touba Mbacké ma di leen ñaanal yokk rek nag ak wér le waaw. loo wax waa Tacko TV télé bi leen jël si. waa télé bi tamit ma di leen ñaanal yàlla ñoom it yàlla bu nu séddale dara ci seen ginnaaw ndax ñu baax la nu ñoom it ñu ngi wër waa télé baa ngi wër xale yi am jom yi di wër xale yi barem lislaam yi xale yi am diine yi sunu xale yi Baxdaad yi nag moom bu nu fi dikkee dal nañu ci ñu am jom ci ñu am diine gis lii ñuy def nii bu dul koor it moom la ñuy def seen café gii moom la ñuy sàlloo di def xale yi am jom tubaar fakàlla macha allah am jom lool nag di teel a xëy dugg dee wàcc billaahi doon nag benn bopp lañu xale yi waaw ñu ngi lay kontaanee. man it kontaan naa trop macha allah loo leen mën ren yéen it loo leen mën ren bu déwénee yéen it yàlla na ngeen ko mën ci barke Serigne Fallou Mbacké. mbana la ñuy teg wax dëgg yàlla ñu doon nag ay xale yu am Pastef xale yoo xam ne agressé wu ñu sàcc ñu bëgguñu alali kenn takk rek seen ndigg rek lu ñu liggéey rek daal ni ku ñëw rek dugal ci kees gi fii lay ne. mu mel ne jeunes yi léegi ñoom rek ñooy joxe ndog yi ci gox yi. waaw ndax bu ci kanamee tuuti da ngay gis baraada yee nga gis ñu génne dañuy wuti ji fee ca croisement ba ca tali ba ak seen ñaari saako mburu ku wàcc ci oto yi da ngay ndogu fii ku fi jaar route principale la ku fi jaar da ngay taxaw wéer fi say bagage ndogu ku fi jaar rek da ngay ndogu nit ñi min nañ ko fi sax ñuy ñaan rek yokk rek ak xéewal ci barke sëñ Baara yéen it ñu ngi leen di ñaanal seen télé bi yàlla na doon ay télé ci barke Serigne Touba jërëjëf. jërëjëf yaay booy ñu lay kontaan. wallaay maa gën a kontaan ci yéen. kontaan nañ torop ci yéen. ñuy jàmbaar la di dóor katuwaar ci yoonu su murid rek nag ku fi romb ndekki oto bu gaare ñu jox la nga ndekki macha allah ñu am jom am fulla am fayda bëgg seen bopp nangoo liggéey kenn ku ne doon nga waar ba wàcc waaye seen bane gi la ñuy teg oto bu gaare ñu jox la nga ndogu mag mu romb te xiif ñu jox la nga ndogu bëgg ñëpp. yéen ñëpp a ngi ndogu de. ñëpp a ngi ndogu moom kay ñëpp a ngi ndogu joxe ndogu joxewul ndogu macha allah laaw la cat yal na leen yàlla yokk bu baax yokk xiiwal yi yokk wërsëg wi yokk wér gi. amiin jërëjëf yaa Sëriñ Tuubaa Mbàkke. ndogu yi nit woor ba ngoon ndogu fekk ko ci yoon bi nga ñëw jox ko ñam yiw yooyu looñ ciy wax. non yiw yooyu ñun sax lii daanaka ñun yiw yooyu noonu yiñ ci wax yëpp rek ñun sax xamuñu ko mais buñ ko xamoon daanaka lépp day fekk mu mat parce que nit woor ba ngoon nga jox ko benn doomu tàndarma rek dafay yéeme saxantuma nga bool ci café boo ci yee cay aju yëpp waaw yooyu moom doy na waar daal doy na waar trop. macha allah Baye Fall. allah jaajëf kontaan bëggee bu wér. ku bëgg am da ngay doylu te nangoo liggéey ku bëgg dund bu feex da ngay bàyyi ñaan ku bëgg yàlla di la suturaal yàq der ku bëgg yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw noflaay nag moom amu fi baax sonnu bon sonnu baaxal muy sa njariñ xamal ni dee du jaas moo tax nga war a tiit xam ne yàlla mi ngi lay gis moo tax nga war a rus sàmmal kóllëre mandarga yi ku dëggu la bu la àdduna bi jay ba nga foog ne yaa gën ñëpp yow bul yàq deru nit te bul yàqal nit Cheikh Abdoul Karim bëggul buy yàq deru nit dëggi am mooy doylu doy lool li nga am sant yàlla mi la may xam ne am na koo ëppale àdduna bi nag jëf jël la dugal ca jëf jël la foo dégg mbaax soof sa jëf rek a war li la war kenn du la ko defal moo tax nga war a jëf sa wërsëg kenn mënu koo jël moo tax nga war a dal xam ne yàlla noppi na sabab lu naag du ñàkk na nga sabab lu kéem la nga mën bàyyi ak yàlla la ca des te wóolu bàyyi këri non geste bi moom geste bu rafet la geste bu ma marqué la maam weeru koor bu dee ñëw rek xel yëpp si Baye Fall la jëm ak jeunes yi nga xamante ne si bopp koñ lañuy nekk dajale seen i weccet du ko segg di ko jox jaamu yàlla yi loolu affaire bu doy waar la maanaam souvent dañuy weeru koor weeru ngëneel la
mais bonus da ci am si jeunes yi. tey jii comme samay morom rek ñoo fi dajale benn 200 300 yow nga romb jox ma benn fukki dërëm kee romb jox ma benn ñaar fukk ñu def ko ay café ay mburoog beurre après jox ko ñi nga xamante ne ñoom ndogu di fekk si yoon bi loolu geste bu rafet la ñu koy njukkalee maam Serigne Fall parce que loolu noonu tey jii geste Baye Fall lañ koy wax. te ay jeunes rek ñoo koy def. ay xale yu ndaw ñoo koy def ay xale yu ndaw yoo xamante ne mënoon nekk ci leneen ak leneen mais xale yu ndaw yooyu ñooy taxaw carrément dundal maam Serigne Fall di ko bëggee di joxe xatma bi nice xoolal ñi tey jii koo ci gis mu am 40 ans amul ak ñeneen ak ñëpp ci ay tout tànk lañuy doon kon daal dañuy santaat maam Serigne Fall mi nga xamante ni moom moo nekk Baye Fall bi nga xamante ni moom la ñuy royee si moom la ñuy royee loolu noonu ba nga xamante ni chaque weeru koor xel si loolu la njëkk a dem weeru koor amul taxawaalu léegi xale yi defatul ndaka sudu noonu ñëpp foo mën a dem ñu dëngoon sax dañuy dajaloo doon benn bëggante di jëf ay café di ko jox ñeneen ak ñeneen. macha allah kon weeru koor rek la mën a loolu mën a am. macha allah looy wax waa Tacko TV yi def ndog yi. ñooñu dama leen ñaanal spécial parce que ñoom mention spéciale ñi nga xamante ne ñoom ñoo dugg si territoire bi di génne ñi nga xamante ni moom mënut a fee ñoom ñoo koy génne kon ñoom kenn du ñoom dama leen ñaanal seen site bii nii ñu nekk nii maanaam su borom def ko site bi nga xamante ni maanaam day dem ba nekk kawe ba kawe te mën na ko te yéene ngi ci te lii rek moo koy def wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf ñu ngi lay kontaanee ba léegi rek mbokk taalibe bi noonu la ko gisee mu mel ne gars yi fi mu toll nii ndogu nañ ba pare ñun ñoo des si télé bi ndogooguñ ak yenn gars yi nga xamante ne si ñoom ñoo ci des Murid maa ngi lay siyaar. delloo ziar bu wér-wér. tey acte bi gars yi def di joxe ndogu ñiy door a wàcce super yi Ndiaga Ndiaye yi tey acte boobu jeunes yi koy def mel na yow loo leen. waaw gis nga lii moom ñun dañ see yàgg moom. te da doon loo xamante ne. maa ngi képp kuy def te yàlla tax rek. surtout nii koo xam ne dafa xëy suba ba ngoon woor. amul lu mu def si biiram. wàcc tard rek nga fekk ko si kaw tali bi yëkkati ndogu jox ko. kooku xamoo li la si yàlla di fay nganeel ay nganeel kese la. ndax weeru koor moom weeru nganeel la. dëgg la te yàlla xam na ne boo xoolee même këll bi ñuy maajaale sax di ko maajaale yor ko ni di si maajaal nit day ñëw soxla dara ñu xam ne kii lii da koo yitteel ñu yëkkati si këll bi jox ko wër na Sëñ Tuubaa def nañ ko du benn du ñaar nit day ñëw sax wax soxlaam ñu yëkkati ko si këll bi jox ko te këll boobu ñun ñëpp kenn moomu ko si ñun ñëpp ko moom dañ koy jël di maajaal li nga xamante ne mooy këll sëñ bi waaw dañuy maajaal pour li nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy tardé ndog di leen fekk si yoon wa ñu yëkkati ko jox leen ko ñu ndogoo ko loo wax waa Tacko TV. waa Tacko TV dañ leen di sant di leen gërëm ndax li doon na loo xamante ne bu ñëpp meloon na yéen ak lii ngeen def ni déplacé ñëw ba fii nga xamante ne fayuñu leen woowuñu leen ngeen ñëw def ngir def te yàlla rek tax dañ leen di ñaanal li nga xamante ne moom ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal si barke Sëñ Tuubaa ak barke weeru koor yi nga xamante ne moom leen nekk yal na leen yàlla mottali seen yéene. ndeysaan jërëjëf ñu ngi lay kontaane. ok merci waay. jaajëf ñu ngi koy kontaane moom mbokku taalibe bi mu mel ne dañuy jël Baye Cheikh bii rek moom it mu sànni ci ay kàddu. Murid ziar naa la. delloo ziar na yaay. tey acte bu rafet bi gars yi di def joxe ndogu yi loo ciy wax. dañuy njëkk a wax jërëjëf Serigne Touba. bilaay gaa ndax li yombul quoi. ndogu ñi woor. nga ñëw di leen jox ay ndogu ay nii yaa ngi dégg. moo tax tey nii baara nga am solo. yaa ngi dégg ndi soo amee xol bu rafet rek. yaa ngi dégg lu ne mun nga am sa àdduna. te joxe dafa bokk si nit quoi ni da nga war di joxe. surtout weeru koor weeru yërmande la. yàlla wàcce ko fi nit de 11 mois ñu koy lekk ak naan benn weer bi nii xanaa lu baax bu nañ ko see mën a def. mel ne méttiwul de. méttiwul dafa neex. barke Serigne Touba Mbacke dafa neex. mais gars yi daa mel ne am na ñoo xam ne léegi ñu ngi koy jaayante de. waaw dañ koy jaayante ndax xamu tax. ay wooru gaale yooyu amatul de. non xamu tax ndax tey gis soo tourné gis ay say moromu doom ay xale yu ndaw di woor. te xanaa nag yow soo nekkee nii war nga ko mos a jaayante fas dëgg la wala. dëgg la te moo loolu li yàggul quoi. mais ndogu ko parewul ndogu. isa ndoguma yéen a tax ndoguma. yow di nga waxee di firi nga de. ndax xamu tax damaa kontaan. waaw kontaan waaw. lay wax waa Tacko TV. waa Tacko TV yéen sa kaw sa kanam rek. waaw ñu ngi lay kontaan loolu demee na jaajëf jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu mel ne kon foofu la ñuy daal di collecter ndog yi di wax sëñ Mountakha Mbacké xalifatul am yàlla fi yàgg loolu te wér seen émission ndog yi mu ngi noonu ñu koy jagleel mbokk taalibe yi joxe ndog yi nag bu ñu ko waxee bàyyiwul kenn fépp la Tacko TV di dem di découvrir ndog yi gars yi ni ñuy joxe ñu topp leen buñ paree jël réaction yi nga xamante ne si moom lay ñi ñuy jox ndogu réaction biñ ci am parce que acte bu rafet la tamit kon bu ko defee dañ koy collecter foofu rek di leen jox dig daje ci beneen ndog yi ak beneen gox tey Babacar Ndiaye lañ àndaloon mu Serigne Saliou moo nekkoon ci cadrage bi gis nga ko boobu ba léegi mu ngi fi ndogooguñ mais buñ paree moom Baba Diagne dinañu jox ñu ndogu ba suur moom tamit ñu ngi koy ziare waale di ko jox wàcc waayam jërëjëfe borom Touba jërëjëfe si Amadou Bamba Khadim Rasoul